lii protection la képp ko am ay xale sa xale di jàngi mu ne ci kër gi boo ko defee lii insha allahu taala xale bi fu mu mën a dem dana dem ci jàmm dana ñëw ci jàmm kenn du ko sàcc kenn du dagg baaraamam kenn du ko rendi. asalaamaaleykum wa rahmatullah wa majalis saalihin maa ngi leen di baax di leen siyaar fas yéene dikkaat ak yéen di jéggalu bu baax na ci gëj gee def vidéo waaye tey nag sëñ jili mi di borom majalis moo na ma faaw ma ñëw def vidéo daanaka sax damaa naroon a dem waaye mu ne ma ñaar ba ñett rek kon tey dañu daal di ñëw rek incha allahu taala vidéo bi ma njëkk a maye wala njëriñ bi ma njëkk a maye muy koo xam ne dafay mballu dafay foowe boppam. am na ñoo xam ne ñi rab moo leen ko teg am na ñoo xam ne si ne du rab waaye ak tàmm lu bon la wala tàmm loo xam ne si ne dem nga ba làggi ci te loolu baaxut mën na laa indil jafe-jafe wér-gu-yaram mën nga laa indil ay musiba kon mballu képp koo xam ne si ne da nga koy def ak loolu ko mën a def loo lii boo ko defee mu dañ ci kàttanu yàlla ak mbaaxam da ngay bind ñetti wasamaaxi taarix bu góor bu jigéen bu ngulingaana boo ko xamul mooy buñ bind maas ko tomb ko ak boo xam ne dañ koy tomb rek kenn du ko maas ak boo xam ne yax bi dañuy bind léegi boo ko bindee ñett nga ci bind nag benn bi da nga koy sankoo juróom-ñaari fan parfum misk lay am bi ci des da nga koy naan diiru juróom-ñaari fan bi ci des da nga koy takk ndomba wala téere loo ci def baax na incha allahu taala suñu borom dana la tàqale ak mball googu ak loolu ko mën a teg wala yéen nga bind aay yi nekk ci alxuraan tàmbalee ci yaa ayyuhal lazina amanu aay yi nekk ci alxuraan tàmbalee yaa ayyuhal lazina amanu boo ko bindee nga naan ko bind ko takk ko incha allah bu dee mballu nga daan def muy góor muy jigéen yàlla dana la ci musal da nga ko bàyyi lu am solo muy ñi ngi jub jamonoy élection sàccum xale yi bari na xale yi ñuy rendi xale yi ñuy sàcc dagg seeni cër bari na trop te ñi koy def ay sëriñ yu bon du mën ay sëriñ sax ay fitis muy ay sacrifice ñu bon ñoo xam ne si ne gëmuñu yàlla gëmuñu yonent bi ndax loo gis rek am na ñu baax am lu bon ndax man ñaan yi may joxe ci lépp di alquran nga xam ne alquran kese la ak reen boo xam ne si ne garab ga yàllaa ko saxal ci suuf wala ak xob yoo xam ne si ne garab ga yàllaa ko saxal te lépp day dellu ci yàlla noonu la amee ñoo xam ne si lu bon la ñuy def li ñuy bind ci déreeti xale lañ koy bind wala ci lañ koy def yàlla na ci yàlla musal yàlla buñ xam loolu sax ñun waaye daal lii protection la képp ko am ay xale sa xale di jàngi mu ne ci kër gi boo ko defee lii insha allahu taala xale bi fu mu mën a dem dana dem ci jàmm dana ñëw ci jàmm kenn du ko sàcc kenn du dagg baaraamam kenn du ko rendi kenn du ko téye te lépp alxuraan yi kese la ndax yàlla moo ne maa faral na fi kitaab min sa in bàyyi mu ci téere bi dara loolu mooy lan kon da ngay bind sama bëri nii moo tàmbalee naqari da ngay bind wala yubaddilannahum min ba'di xawfihim amnan waaw moom ngay bind juróom-ñaari yoon wala yubaddilannahum min ba'di xawfihim amnan bu ko defee miim yi ci nekk moom ngay ubbi juróom-ñaari yoon yi ko bind miim yëpp nga ubbi dugal ci turu xale bi ak santam ak turu yaayam ak santam xale bi bu tuddee xadi sant Jóob bindal xadi Jóob yaayam bu tuddee Nogoy sant Faal bindal Nogoy Faal nga defe ko téere jeex na wallahi alazim moo xam day jàngi moo xam fu mu mën a jëm moom xale bi moo xam daa ànd ki moromam kenn du ko sàcc kenn du ko rendi kenn du dagg baaraam kenn du ko def leen xale bi dana def jàmm ñëw ci jàmm insha allahu taala